ñu gën a xam ab liggéeyam ràññetle ko ci jàng alxuraan ak jàngale alxuraan. Sëriñ Souhaïbou Mbacké mu ngi gane jamono bisub alxames ci guddi bu tombeek 1335 dëppoo le 18 juin 1917 fële ca Njaarim. Sëriñ Souhaïbou Mbacké di leer ci Cheikhouna Ahmadul Khadim ak soxna Mariama Jaxate. Sëriñ Souhaïbou nekk ku teel a ñàkk waajuram mu jigéen ci ab mi am juróomi weer rek ci la ñàkk waajuram mu jigéen jox ko soxna Xari Mbaar fa la nekki ba mata dal jàng Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dalal ko baax ginnaaw bi mu jox ko nijaayam Sëriñ Amsadu Jaxate mu jox ko Sëriñ Alsaan Jaxate mu yor ko di ko jàngal alxuraan. waaye it bi mu noppeem njàngam Sëriñ Souhaïbou Mbacké nekk di wéy ci waajuram mu tedd woowee mu yar ko yoral ko boppam ci loxol boppam ba nga xamante ni mat naa samp kër. Sëriñ Souhaïbou Mbacké ñu gën koo xam ci koo xamante ni lépp loo xamante aju woon na ci wàllum jàng ak jàngale alxuraan ci ñi bokkal waajur ñëpp moo ko defal seenu njaboot. Sëriñ Souhaïbou Mbacké it yemul foofu mu lay dimbali jaam ñi dimbali it murid yëpp ci téere mu màgg boobu ñu tuddee alxuratul hayni te mu nekk lool bind na ci lépp luy jëriñ doomu aadama ci àdduna waaye it bind lépp luy jëriñ doomu aadama ci àllaaxira. Sëriñ Souhaïbou Mbacké ñu xam ko ci ak fegu xam ko ci bu baax a baax ci ak maandu waaye xam ko ci dëddu boroomam dëddu àdduna bu baax a baax wutile boroomam. Sëriñ Souhaïbou Mbacké moo ngi fi jóge atum 1991 fii fi Touba ñu denc ko it fii fi Touba ci pencu Darou Khoudoss.